asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróomi fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na lii ci gën a taamu mooy ko ca daloo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk dees cee yeggale ab say dees ci tukki ajjuma ju nekk sopp nañu ko ca baril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ko ca jàng suuratu Kahf ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawara maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum bàmmeel allahumma inni a'udhu bika min adhabi nnar wa a'udhu bika min adhabi al-qabr allahumma inni a'udhu bika min adhabi nnar wa a'udhu bika min adhabi al-qabr xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn ku may nuyu lu dul ne sunu boroom dama delloo sama ruu ba ma fay ko am nuyoom xadis bi abu daawud nettali na ko qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam ma min ahadin yusallimu alayya illa radda allahu alayya ruuxi xata arudda alayhi salaam rawahu abu daawud waxtu julli yi suba waxtum dana tàbbi 5h31 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn tisbaar 13h39 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h39 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h45 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla nangul te nangul leen amin